Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Groupe sopp Serigne Cheikh Alassane Salam. Man la Moustapha Touré dëkk Kaneen Njob, nekk ci arrondissement Sagata, département de Kébémer, région de Louga. Dama bëggoon ñu dugal ma ci groupe bu sopp Serigne Alassane Salam bi, ndax Serigne Alassane Salam siyaare naa ko ñaari yoon ci Ndakaaru ci ñetti mbaar, fekk naa ko fa ñaari yoon. Am na koo xam ne kii itam yóbbu naa ko fa ak njàqare bu mu amoon ci moom, mu dindi ko, defal ko ay xéewal yépp ci sama kanam. am naa ci firnde yu leer. Sëñ Adama Salam, maa ngi lay nuyu lu bari lool. Di la wax loo xam ne lii dama fa yóbbu woon sama benn xale bi may siyaare ji sëñ Alassane Salam ñaareel bi yoon, ndax moom dafa defoon examen bi mu defee ab élève la woon daal, war a def jàng université ba jeexal université. léegi bi mu defee examen nag pour mën a dem def jàngale ji, mu luppee foofu daal. bi yàlla defee mu dikk ak i jooyam, di jooy. Sama benn xarit ab tailleur la, daan ñëw ci sama boutique, daan ne ma Moustapha, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sa xale bi, sa jarbaat bi nga xam ne kooku nijaayam moo doon sama xarit lool, tu doon Pape Bey, dëkkoon ca Ndand Fall. Muudu Fall mii ma yóbbu woon foofu it mi ngi dëkk Ndand Fall. bi mu yàlla defee mu jàng ba luppe daal, jaaxle lool di ki jooyam. léegi ñuy dem di siyaare ji sëñ Alassane Salam, góor si daal dikk daan ne moom daal dafa doon jàng luppe na, jaaxle na, famille am dañoo néew doole, amut fenn fu mu sukkandiku, njàng mi la yaakaaroon, ca léegi njàng mi échec na. sama góor googu daan ne ma ñi ngi dem siyaare ji sëñ Alassane Salam, bu ñuy dem nañ ko yóbbaale. ma ne ko waaw, loolu dëgg la, nañ ko yóbbaale. ñu daal di luye oto daal dem foofu ci ñetti mbaar, fekk fa sëñ Alassane Salam. yoon wu jëkkoo sax dañoo réer, ba ñuy réer ba wër fi kër gi mu nekk, wër ko jaare ko ci kaw bañ agsee ci moom. daf nañu xanaa yéen a jaaroon nële meloon na ku réer di ma wër. ñu ne ko waaw. mu ne boo day da ngeen egsi. loolu la ñu jëkk a wax. bañ dikkee nag ma daan ne ko kii day sama jarbaat, nijaayam di sama xarit, di dem Canada, tegoon ko ci samay loxo. léegi nag mu def examen nag daal di luppe daal. bi mu defee examen jàllut, mu jaaxle nag wax ma ko. sëñ bi daan na ko waxal ci sa gimiñu bopp, mu daal koy nettalil noonu. mu daan ne ko ŋaal, mu daal di ŋa. sëñ bi daan ne ngunu nag daal koy tafle ci gimiñ gi. waaw, ñu da koy jógal dem, boo defee examen danga am li nga bëgg. mu daal dafay jóge moom itam. ci yoon wi maa ngi koy seetlu moom ngóor si, waaye xam naa ne xëy na am na ci ay sëriñ yum jot a jaar yoo xam ni xëy na lañ ko waxoon dafa dañ. mu yaakaar ne nag ne ñépp noonu lay mel. maa ngi ko gis léeg-léeg mu xooy mel ne xel mi day wëlbati ko, mu daal di tafli. ma ne ko lan la Moodu, mu ne ma samam xel mooy xaw a tee. ma ne ko yow tee ngaa téye sa liñ la ñaanal rek, bañ a tafli dara. mu ne wax nga dëgg, waaye fekk na mi ngi doon tafli. mu daal di ñëw, ñu daal dem commencé, ñu jëlaat ko ci école ba muy jàng. mu def examen, moo génn première. ñu defaat beneen concours encore pour dem defaat beneen examen pour ñu yóbbu leen école normale, moo jël première. mu jóge école normale am fuñ ko affecté, moo génn première. mu daal di defaat beneen examen, génnaat première. ñu affecté ko boori Fuuta yi, mu dem di jàngale, moo nekk directeur. dafa génn nekk comme directeur. muy jàngale ba mu yàgg, mu daal def beneen formation pour CM yi génn, mu nekk principal. mu génn première. ñu daal koy affecté na ko yow dañ lay affecté nag boori côté yi Njàmbur, waaye dañ lay affecté ci benn dëkk buy door a am CM, muy Kaneen Njob, muy sama dëkk man. moo du bañ ko ne Kaneen Njob dafa xëm. waaw,
fekk may door a jóge Espagne boobu damaa tukki woon Espagne ñibbisi ñu daal ne ma Modou de mi ngi lay wër daa yorul sam numéro ma daal di jox sama rakk numéro bi na ko jox ko mu daal koy jox mu daal may jot fekk maa ngi Touba di jaay boutique léegi Modou daal may jot daan na ma Tafa ma ne ko Mbàkke mu daan na ma ñaan nga nangu na sëñ Alassane Salam ma ngi ma yóbbu woon ñaan nga nangu na léegi affecté na nañ ma kaneen njobb lay nekk CM ba maa koy ubbi ji léegi maay jiite CM ba waaw léegi sama ñaan nangu na la nga ma doon ñaanal nangu na sant naa yàlla bu baax sant naa yonent bu baax sant naa sëñ Alassane Salam bu baax a baax sama xol sedd na guy ñaan nga nangu na ñaan daal di yuuxu daal di jooy ba léegi fu ma gis wala fu ma woo téléphone maanaam sëñ Alassane Salam yaa ngi am ay nouvelle ci mooma yaa ngi koy dégg waaye yaa ngi dégg njaboot gi waaw ma ne ko daal léegi maanaam dama bëggoon boo amee jot ñu dem njaareem siyaare ji xabrub sëñ Alassane Salam mu ne waaw bu soobee yàlla loolu moom taxaw naa ci loolu moom demee woon na noonu sëñ Alassane Salam wan ma ko ma teg sama bët bu baax a baax waaw wax dëgg yàlla dal ma ne ko nag gis nga bam la ñaanalee boo ne woon cell bañ a tafli kon waxuma la jàngale waaye ab gouverneur wala ab ministre danga ko doon ca it noonu mu la ñaanale mu xam ne man mii maa la indi fii mu fexe la yóbbul ba sama dëkk nga defa jàngale ba léegi Modou Fall moomu sëñ Alassane Salam ñaanaloon moo nekk njiitul principalu kaneen job ba léegi bañ ko sampee ba léegi CM bi lee mu dem fukki at ak juróom waaw ba léegi Modou Fall moo jiite CM bi moo nekk principal waaw léegi moom ci boppam fu mu dégg waxtaanu sëñ Alassane Salam dana ko enregistré wala muy dugg ci YouTube bi di ko enregistré lu ma xam ci sëñ Alassane Salam wala lu ma am ci ay message yoo xam ne waxtaani sëñ Alassane Salam itam ma itam danaa koy yónnee nga xam ne publicité na ma fii ba nga xam na ne man mii maa ko yóbbu woon ci sëñ Alassane Salam ñoo fa àndoon dem fi nga xam ne daanaka fu ma jaar ñu naan ma kii de mas naa gis sëñ Alassane Salam nee na itam képp koo xam ne kii jóge fa mu nekk fekk si ma fi ma nekk maanaam tànk yi nga xam ne moom la jóge woon jéego maanaam tànk bu mu teg bu ne suuf ga lay fepp suuf dem ak dikk yépp yàlla daf koy bindal ay yiw dem ak dikk sëñ Alassane Salam li ne ci moom lépp neexuta wax Modou Fall moomu moo fa yóbbu woon ba léegi fu mu ma gis defal may teraanga ba léegi waaw fu ma teg bët kay dana wut dara teg sama loxo ne ma yooy sama sëriñ waaw yaa ma yóbbu woon ci sëñ Alassane Salam ba léegi fu ma teg bët kay ñoo bokk nekk kaneen job gi waaye fu ma teg bu bët dana wut dara teg sama loxo loolu nag moom kenn mënu koo fay daal jërëjëf yàlla na yàlla yokk leeri sëñ Alassane Salam ca barsaax ci barkeb sëñ Touba. bu fekkee ne gaa ñu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñu leen lii nu leen defal nii nu leen fonk fonkawuñu ko taxawuñu ci matal seen àq seen barke ci ñoom dong lay yem waaye du agsi ci nun ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne amal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu xadan ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéey bu rëy nu bañ a seet kenn foo féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo ñëpp bokk wormaal ñëpp bokk sàmm ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp li nga xam ne moom la ñu alxuraan wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum ñi gëm ñëpp seen deret benn la ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre woowee war na jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom ñu seet nag masuliya maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore seen masuliya di lu mag ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppee ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk te loolu lépp yow yaa koy gàddu sa responsabilité rëy na